Assalamu alaikum, dear followers, dear subscriber. How are you doing? Welcome back to KWA, your favorite YouTube channel with your brother, your friend Yasi Job. Today we're gonna have common phrases. Assalamu alaikum, mbokki internet bi. Yéen ñiy baaxoo dañuy suivre ci seen YouTube channel kaay wax anglais. Ànd si ak seen xarit Yasi Job. suñu leçon tey nag mooy common phrases boo ko déggee mooy xeetu waxin yu siiw si anglais. Insha Allah we're gonna give you common phrases in English and translation in Wolof. bu leen fàtte bës abonné. Insha Allah ñu participe ñëw léegi àggale ko. kon tey common phrases bi njëkk am moo di do you have any friend, ndax am nga ay xarit. Do you have any information, ndax am nga ay xibaar. I have nothing, awma dara. I have no friend, awma benn xarit. I have no time, awma benn jot. kon nit ki wane la ndax am nga jot mu nga ne ko boo ko amoo jot ne ko I have no time.